jërë ngeen jëf mbokki internet yu Touba Mbella TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen saa su nekk yéen ñi abonné ci chaîne bi li doon seen mbégte rek mooy suñu yitte mbokk yi tey ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Kéré Ndaw fas yéene fii dundal màggalu Kéré Ndaw di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mahamadan moom sëñ Massamba suñ borom yàggal ko fi lool màggal gi nag ren dafa ala dawbe tombeek fin d'année bi waaye ñuy siyaar bu baax sëñ Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba boobu rek kon mbokk yi màggalu Kéré Ndaw édition 2022 ngeen koy dund ci chaîne bi en exclusivité incha allah ba ci keneen jaa ngeen jëf Seydina Oumar Diop moo nekk ci caméra bi sëñ Mamour Diop moo nekk ci kaddu gi fàtte woon Seydina Ousseynou Diop jërë ngeen jëf ba ci kanam. بما يسوع
keroog ba ma koy wax sëñ Muntaxa bañ jóoboo téere daf ne xam naa ko bu baax muy ku pësteefu ku bëgg xasida yi loolu yàlla dogal jëf yooyu yëpp di say jëf yoo xam ne yaa ko defal sa bopp te jaarale ko fi nga ko war a jaarale ndax nit dana def sax lu baax waaye bañ koo jaarale fa mu ko war a jaarale dana tax lam ci war a am du ko am te yow nag da nga koy jaarale fi nga ko war a jaarale nuyu lu ñëw ci nun jóge ci yow dañ koy jàllale ba ca moom ba mu xam ne lii yaa ko jëf nu seereel ko tam loolu mooy suñ yéene ndax xëy na ñaanam àgg sama ñaan àggu fa te bu ci tegee mu gën a am solo kon fa tabaarakallaahu loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm bu baax di la ñaanal yàlla bu baax di la xamal ne yu baax yëpp nag nii rek lañ koy amee ñu baax ne am pas-pas di ko jëfee bëgg lu baax di ko def waxtu wu ne la nga ca man lépp nga di ko def loolu mooy saw doxin yal na la yàlla dimbale yàlla dool la sutura ñii nga àndal itam nga xam ne da ngeen ànd di liggéeyal sëriñ bi yal na ko yàlla jëme kanam te kenn bañ cee gis boppam kenn ku ne nag gis ne rek liggéey bu sëñ Tuubaa la ñu ànd di ko def rek loolu moom mooy li am solo sëñ Muntaxa keroog bég na lool fa tabaarakallaahu bég na mbégeen boo xam ne ëpp na lool ndax moom dafa maa xam lool moom itam xam ne nit ku am pas-pas lañu moom mbaa mu jortu ko boog te xam ne yow itam sa fi nga nekk kon nag loolu day seere ne rek yaa ngi ci lu baax na ko yàlla jëme kanam bu baax wala dolli la sutura bu baax ñi nga àndal ñëpp itam li ñu bëgg te mu gën ci yoom yàlla leen ko suñu borom defal sant nañ leen bu baax yàlla nañ ko yàgga joon jaajëf jërë ngeen jëf baax na jërë ngeen jëf. daa wax ne lii mu def nii dafa mel ni ab tàmbali la rek ci moom ndax ki mu koy jëfal mën na koo jëfal sëkk rawatina fa mu ko jëmee muy sàkku nag ñaan ak fan wu gudd ak wér ba li mu yéene ci yow mu def ko nu mu ko bëgge te yàlla dëbb la kattan ak fan wu gudd ba ànd ak wér ba li nga bëgg a liggéey lépp nga liggéey ko ci saako ak tal tam yàgg lool ndax saako nga ci ñoom lool saako nga ci taalibe yool lool ndax foo toog rek sa yéena mooy jëmmal kilifa yi jëmmal taalibe yi doo sabab doo sëndam lu dara lu xew rek yaa nga jóg te dara taxut nga def ko lu mooy boole leen ak sëñ bi ak bëgg lu matal sëñ bi loolu nag ñi ngi lay ñaanal Mbàkke yàlla na yàgg lool te yàlla guddal fan wi te wéral la ñun de ñëwuñ kenn ñun de ñëwuñ kenn ñun de ñëwuñ kenn tubaarkalla xam naa du bari ñu ngi siyaare sëriñ bu baax di la ñaan yàlla yàggale fi lool te wéral la doon la kàttan ak tawféex ba li nga yéen a liggéeyal sëriñ Tuubaa suñu boom defal la ko dañu ànd ko ak yow li lépp na Mbàkke yow rek la waaw luñ man rek mu ne mu bari Mbàkke yow la kon ñoo ngi sant bu baax di la gërëm di la xam ne ñoo ngi sàkku saa su nekk loo xam ne bu ñu ko defee mu doon sa bànneex loolu rek ci lañ fas yéene nekk ndax ba ñëwee sëñ Muntaxa yi leeral nga ko liggéey bi lépp leeral nga ko moom it mu xamal la ne la ba ma la gërëmee yàgg na waaw loolu la wax waaw loolu wax sëñ bi ne sëñ Cheikh mii boo ko gërëmee yàgg na kon nag ngërëm loolu Mbàkke ci lañ bëgg a dugg waaw kon yàlla na fi yàgg loolu téwéer jërëjëf Mbàkke sant nañu baax jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi maa ngi jégalu ci kàddu yi ndax sëñ Cheikh bu waxee kenn warut a waxaat waaye mënu ma cee ñàkk sànni ñaari kàddu ndax sëñ Xaadim lii muy def dafa sedd xol barki démb damaa dem këram lu ne defal na ma ko sa jëmm la ma xoole faraa yendu ba ngoon sama dara manqué wut lu mu dencoon ci barkeelu jox na ma ko may ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa mi ñu ko tudde yéen nañ ko dégg fañ dégg Sëriñ Tuubaa sama xol sedd na ci moom guy
màggalu Kéré Ndaw ren dafa alaada mi ndeysaan ndax gis ngeen sëñ Xaadim Mbàkke xasaay berne yi nga xamante ni si yit na ko wuy juróom boobu waaye di ziar bu baax nag sëñ Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba boobu la moom itam ak waa kër Bamba imu yëpp kon mbokk yi màggalu Kéré Ndaw édition 2022 sëñ Amour Diop moo nekk ci caméra bi sëñ Mamour Diop moo nekk ci kaddu gi ñoo ngi leen di jox di daje ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf